salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokki seen Xarala Academy ku nekk xam na ni 2021 bi nekkoon na at boo xamante ni at bu jafe-jafe la ci ñu bëri si yéen ñu bëri si yéen ñàkk nañ seen liggéey ñu bëri si yéen amoon nañ jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram loolu nag teewul ngeen nekk ay jàmbaar di góorgóorlu di teg ay initiative ba nga xamante ni génn nañ ci ak jàmm ak salaam ñun Xarala li ñu war moom mooy lan toujours di créer ay solution di xalaat naka lañ mën a def ba dimbali nit ñi ñu jàng ci lu yomb-yomb ci 2021 boobu noonu Xarala taxawal na ci ay initiative yu bëree bëri bi ci gën a rëy bi nga xamante ni ñu bëree bëri ñu ngi koy fàttaliku moom mooy Xarala Tour mu nekkoon programme de formation boo xamante ne àndoon nañ ci ak ay partenaires yu bëree bëri dem ci ay régions yu bëri loolu moo ñuy may tey ñu mën a sant képp koo xamante ni liggéeyoon nga ak Xarala ci 2021 bi di la wax 2022 ñu leen di xaar bu baax a baax di remercier suñu partenaires yëpp di remercier ak suñu collaborateurs yi ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy liggéey ci Xarala ñëpp ñu ngi leen di remercier ci seen taxawaay di leen wax itam ci 2021 bi am nañ benn collaboration bu mag a mag boo xam ne def nañ ak ñaari ONG yu mag bu njëkki moom mooy Banlieue.com bi benn bi moom mooy GIZ mu nekk ay initiative yoo xam dañ ko mettre en place ngir former nit ñi ci lu yomb Xarala du yem foofu ci 2022 bi dañoo ñëwaat ak ay programme yoo xamante ni amul fenn képp koo xamante ni bëgg nga formé wu moo xam guddi nga bëgg a formé wu suba wala ngoon wala weekend bi nga am temps mën nga ñëw inscrire ci Xarala di leen la formé ñi nga xamante ni itam dañoo nekk si école bi di jàng am na ay programme spécial boo xamante ni pour ñoom la ñu tuddee ko Xarala School Xarala yamul foofu ndax gis nañ ne am na ay entreprise wala ay organisation yoo xamante ni dañuy bëgg former seen employés yi wala ñu bëgg solution sur mesure boo xamante ni tey moo leen di may seen employés yi ñu mën a jàng wala monter en compétence ñoom tamit mën nañ utiliser Xarala xam leen ni ci 2022 bi Xarala dina ajouter plus de contenu kon ñu lay wax yow bu nekkee xam nga benn compétence wala lépp loo xamante ni xam nga ko war nga ko mën a partager ñëwal ci Xarala nga dugal ko foofu dinañ dugal plus de cours plus de formation plus de formateurs fu may jeexale mooy maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal atum jàmm di leen ñaanal 2022 nekk at moo xamante ni moom mooy gën a neex ci at yi di jeexal di sant ñi nga xamante ni ñëpp ñooy taxawu ñoo nekk ci ginnaaw Xarala ba tey Xarala yam fii nii mooy ñi nga xam ne ñëpp ay collaborateurs Xarala lañ merci beaucoup.